jamono ji ñu ngi ci demi-finale mais xel yi nag ba tey dalagul ñenn ñi nee nañ mën nañ koo ñàkkee fii ñenn ñi ne mën nañoo continuer mais lan nga jàpp ne bu ñu ko defee tey équipe mën na dem sax ba jël coupe parce que coupe la ñu soxla. man sénégalais la te damay ñaan ba Samba di ca Demba. la ma ci wax ci benn site bu ma seet si woon barki démb. ne woon naa leen ne Sénégal dina dóor 3-1. ko weddi nag. na dem ci site ba tàppe xool. dina gis. man caaxaanuma alaaji dégg damay liggéey. na ma ko waxee woon nag ci match bi passé ak 2 billets njëkk yi ak bi ci topp nii. dinaa ko waxee waat fii. billaahi wallaahi tallaahi. li yàlla doon may alaaji dégg ba léegi mu ngi fi. match bii nii di ñëw di demi-finale. dinañ ko gagné te coupe bi dinañ ko yëkkati. benn sëriñ nag génn gud ci média ne coupe bi dina ñëw. xam nga da nga wax joo xam fii improd la wax ji day des. déggoo li ma la wax benn sëriñ génn gud alaaji dégg ne. coupe bi dina ñëw Sénégal lii man maa ko wax man Serigne Ousmane Sénégal dinañ yëkkati coupe bi. coupe bii nii ren incha allahu rabbi nam soob na yàlla li ma ci gis nii ndam dafay ñëw benn sëriñ nag taxawagut ci média wax ko. yaa ngi bàyyi xel VAR. ma ne man ragaluma VAR te nekkuma koo xamante si nii damay dugg VAR man du ma dugg VAR te li may wax xam naa ko te gëm naa ko te mën naa ko te ragaluma ko nee naa la ci sànq léegi ne la. yaakaar mooy loo xamante si nii looy yaakaar la ñëwagut yaqin nag mooy loo teg sa bët man lii yaqin moom laa ci am. Coupe d'Afrique 2022 bi. Coupe d'Afrique 2022 bi Sénégal dina ko yëkkati ci kaw ci kanam Aliou Cissé la ma la waxoon ne la ooma nga ooma ma wax la li ma lay wax nga def ko fexe maa oowaat. alaaji dégg lu waay mën du metti sa bopp nag buy metti neel dafay metti taxut bopp ñëpp di metti waaw sa bopp bu tooñ nag weesuwut nga ne sama bopp dafay métti tax na sa bopp métti wala bopp keneen métti loolu tooñ la sa bopp nag buy métti neel dafay métti waaye nag li ma wax ci Sénégal gi man awma ci sax lu ma ciy sikki sàkkal lii yaqin moom laa ci am lu wér yaakaaruma ci dama cee am yaqin Sénégal dafay indi coupe bi. Burkina Faso ni ñu mënee xërëm ñu daje ak ñoom demi-finale loolu tamit doy na. waaye loolu man xërëm naa ko bu yàgg alaaji dégg. man sénégalais laa lu ma am nag sénégalais yi ñoom ñoo ma ko gënal. ndam li moom incha allah ndam soob na yàlla liñ gis. coupe bi day ñëw. waaw. kon loolu lu am solo la mbir la moo xamante ni mbir mu yéeme la sëñ bi ñu dugg ci li nga xamante ni mooy jigéen